jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy rek IGE mi nga xamante ne rek mi ngi lañ bët anam bi nga xamante ne moom la Lat Diop yore woon boobulee bopp moom ñu dippee ko ONAS ginnaaw juróomi weer nag moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi koy tudd rek ci wàllum njuuj njaaj moom Lat Diop ñu ngi koy tudd rek ci wàllum lubal xaalis moo waral rek inspection générale d'État di IGE jamono ji di lañ bët rek anam bi nga xamante ne moom la yore woon boobule bopp moom ñu dippee ko l'ONAS bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy jot nag ab organe de contrôle jot nañu koy yónni nag en mission d'audit mu nekk nag ay nit yoo xamante ne rek ñoom ñu fas yéene nag vérifier yëf yi kenn ka ma ngay wuy ci turu PA Touré ka ca topp bee jaxate ak yeneen experts yoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum comptabilité yooyu la audition nag door nañ ko niki talaata bii ñu génn ba nëgëni nag ki fi nekkoon ancien ministre des sports di Lat Diop ma nga ca kaso ba depuis septembre 2024 ba nëgëni ci dénonciation bi nga xamante rek kii di Mouhamed Dieng moom moo ko daal di woon dénoncé moom administrateur XBET bu Sénégal moom nag dafa daal di wax ni rek jot na ko jox koppar yu takko ci jamono bi nga xamante ne rek la nekkoon directeur général bu LONASE ne na nag jot na encaissé rek ci xayma lu toll ci 8 milliards de francs CFA mu nekk accusation yoo xamante ne rek kii di Lat Diop daal di nag koy weddi depuis ba enquête ba dooree ba nag ni foofa ca division d'investigation criminelle waaye terewul benn yoon rek jamono ji ña ngi ko placé sous mandat de dépôt ki ko placé nag di juge d'instruction bu pôle judiciaire financière du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw